tarxisa ban na yawaay Samba tarxisa ban na yawaay Samba. allo. waa Alaaji Sall Mbaye. waa nag waax fa dëgg yàlla. seen waa kër dañoo moom seen genn wàll ma moom sama genn wàll. xam naa lu ma naqari nag de. ah ëpp na nag. foo nekk nii. waaye dimanche kon naa la yebal oto bi sa oto bi mu ñëw jël si la. waaw sa oto bi pare na di tey laa ko war a jël. waaye Alaaji Sall Mbaye nag namm naa la. yee jéeri ngoone maa la fe Samba ku li ma ci seen ngi naat jéeri ngoone may. ngoone may ay waay namm naa la Sall. ay yow dimbali ma nag. yow dama laa bëgg. wilaay. yow sama doom nga. nga ne. aw ma lu ma la fayee defal nga ma lu ne ci at li nga ma defal nii sa xol bu rafet moom moo la ma yéene donc yéene Sall Mbaye rek moom moo la fekk ci yii yëpp ngay def li nga may defal ni boo ma yéene wutoon doo ma ko defal dañ maa yéene rek tey jii boo sañoon ma am ay millions ci sama place toog di gérer. ndax ci Alaaji Fallu Mbàkke aw ma sax yàlla rek laa lay bàyyee yàlla rek laa lay bàyyee jooyu ma sama ndey ji à cause de yow barki yonent ci yàlla ma li ma nekk ci kaso bi yëpp yow laay xalaat yow laay sóoraale yow rek laay bàyyi ndax maam Ndiaye barki Alaaji Fallu Mbàkke Sëriñ Saar rek laa yaakaar aw ma sa fay de sama mbokk yi nee nañ ma maam Ndiaye bu la doon saagati sax di la wax di ñaaw sax bàyyi ko te xam ne maam Ndiaye nii lim la mën a ñun ñii bokk ak yow sax mënaloon la ko te buñ la ko mënaloon duñ la ko defal barki Alaaji Fallu Mbàkke aw ma lu la tut aw ma lu la gën billaahi wallaahi wa taalaahi fi ma toog nii da di nit da ngay am kilifa. moo tax bi ma génnee ma ñëw sama kër papa toog. nekk ak sama kër nekk ak samay mag. waaye yow xam nga ne yow lu ma am yaa am ko. bilaay dëgg la bilaay. lu ma am yow xam nga ne dama laa bëgg ba bu ma su ma jotee ak yow rek fiiraange mooy dox sama diggante ak yow saa yu ma jotee ak yow rek di wax rek dama fekk ne moom da nga jël keneen teg ci wetam rek te bugguma nogay kanaata na koy wax Sall Mbaye buggul ku jege maam Ndiaye. bilaay dëgg la loolu dong moom mooy indi sama jote ak yow waaye du loo xam ne lu ma la téyel sama xol bi musuma la téyel lu bon musuma la téyel lu ñaaw. Sall yow sama xarit nga danga maa bëgg. dama laa bëgg ba àdduna. bilaay danga maa bëgg ba Serigne Fall. ni ma la bëggee xam naa ne yow noonu ma. bilaay ba caar xuraan. danga maa bëgg ba fay te danga maa yërëm. bilaay te jëkkër ak jabar sax bi yërmande amul foofu noonu. ndeysaan. yaa ma gën a leen ñëpp. billaahi wallaahi tallaahi maam li ma defal. li may wax chaque jour rek maam yow danga may defal loo xam ne même boo ma may teral mayoo ma xaar sax danga may defal lu ma gënal ndax looy def lu ne jiital Sall Mbaye. dëgg la looy def na ma Sall Mbaye kaay boo wootee màggal Kazu Rajab buy nit man looy def ne Sall Mbaye kaay def lii kaay def lii kaay def lii. dégg nga lu ne à cause de man. dëgg la dégg nga lu ne bi may liggéey ci yow lu ne nga dégg à cause de man. dëgg la ba gumba taxulul xooloo ko ci man ndax loo xool ci nit loolu ngay gis. dëgg la nga xool ci man fulla ak fayda ak personnalité bi nangoo liggéey rek nga xool ci man nangoo ci man leneen te loo xooloon ci man moom ngay gis maam la dëgg la barki Alaaji Fallu sama xol dafa fees ba mënumaa wax dëgg la wax xam nga mënumaa wax ndax maam fi ma féete fi nga ma féete jël sama location fay ko jël sama ñetti weer fay ko 300 000 yu ko ju dërëm nga jox ko Cheikh bu taba koy te jotee nga yëkkati xaalis jox Fatou Mbaye te man ku ne xam ne Fatou Mbaye rek laa bëgg moom laa nga xam situation Fatou Mbaye di ko jàppale tabas da nga ne ma dafa xam Fatou Mbaye ma jënd la ko xar man ñu maa la ma ko jëndal xar nga yëkkati xaalis bu bari bi yónnee Fatou Mbaye yaa ngi dégg yooyu yëpp mënoon na la ci bañ a fekk sama problème bi bu la neexoon nga nëtër ci na man sama yoon newu ci dëgg la ndax bi maam bi ñu jubóowee man ak yow yàggul xew vraiment business la ñu jubóo man ak yow dëgg la bu la neexoon nga yemale ma am baaraan sama diggante ak yow la tere yow sama nit nga yemale ma am baaraan sama diggante ak yow waaye maam yow barki Alaaji Fallu Mbàkke amoo baaraan xol bi ma joxoon démb bi may liggéey ci yow moom nga ma delloo ba tey jii may wax ak yow waaye namm naa la nag barki Alaaji Fallu Mbàkke namm naa la de maa la raw lu bari waaw su ma paree maa la raw bare ma pare dinaa la ne fu dina am lu mu la wax incha allah de baax na fu dina am lu mu la wax am Sall Mbaye de yàq na sama ambiance bi